bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala ibadihi alladina stafa wa ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yahmadu mawilah badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant sun borom cantu xol ak cantu làmmiñ ci mboolem martibay cant yi moom mi nga xam ne moo yeeyoo cant te cant boppam lu njëkk kenn di ko sant di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom seen jotaay boobee pertaange lay nekk ëllëg donte dugg nañ ajana kon yàlla jullil te sëlmal ci moom ak ñoñom ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan ak fu nu mën a nekk nu yóbbu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jàmm suñ borom xéwalam ak muccam ak yërmaanem yàlla na nekk ci yéen ak ci nun ak ci mbooleem ibadallahi saaliin ginnaaw loolu mbokk yi am nañ mbégte teewaat ak yéen fii ci seen télévision bopp Touba Média ci seen émission bi ñu wax maktabatu xaadim rasul bu fekkee nag doon ngeen ñu topp ci jataay bi weesu noo ngi woon ak yéen ci fathul wahaabul karim fii bismillahi rahmaani rahim noo ngi woon ak yéen ci jataay bi mujj Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci sekkaray bismillahi rahmaani rahim bokk na ca ne monde bi dafa mel ne ni mel ci bismillahi rahmaani rahim dafa mel ne bismillahi rahmaani rahim ak garab la li am yépp benn bànqaas la ci garab googu muy bismillahi rahmaani rahim moo tax Sëñ Tuubaa ne wa anna al awalima kullaha xaimatun biha jumlatan wa tafsila mboolem monde yépp mboolem golob yépp ci bismillahi rahmaani rahim la taxawee moo tax Sëñ Tuubaa ne ku bari loo koy wax moom bismillahi rahmaani rahim di ko sikkar lu bari sun borom dalay jox li ñuy wax alhayba muy respect ci monde kaw bi ak monde suuf bi mu wax ne képp koo xam ne xam nga secret yi nekk ci biir bismillahi rahmaani rahim mu teew ci yow nga teewal ko sa xol soo bindee bismillahi rahmaani rahim yor ko ak yow sawara du la mën a lakk Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim képp ku koy sikkar lu bare bare ci aajo ju mën a doon sun borom dana ko faj rawatina nag bu dee aajo joo xam ne dafa jëm ci wàllu wërsëg te it sun borom dana ko wërsëgale moom moomuy sikkar bismillahi rahmaani rahim lu bare bari ak jàppandal ci fu mu ko feegul dana ko jox wërsëg ci fu mu ko feegee ak fu mu ko feegul boole ko nag sun borom jox ko hayba ci xolu nit ñi ak ci kaw monde bi ci kaw ak monde bi ci suuf muy mulk ak malakoot fu ci ne dafay am wàccuwaay ci biir xol yi waaye Sëñ Tuubaa neen tamit bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne yaa ngi tëdd jàng ko ñaar fukki yoon ak benn mucc nga ci guddi googu ci seytaane rajim mucc nga ci ayu nit ak jinne ak sàcc ak lakk ak deegu bette te suñ borom dana la fegal bépp balaa ak bépp gàkk-gàkk waaye Sëñ Tuubaa tamit waxaat ci fathul wahaabul karim ci njariñal bismillahi rahmaani rahim ne képp koo xam ne ni jàng nga bismillahi rahmaani rahim ñeent fukki yoon ak benn ci nopp ku ab dof wala kuy daanu ay rab wala ku jëne sàdd nga jàng ci nopp ba ñeent fukki yoon ak benn sun borom dana daal delluwaat xelam ci saasa ci kooko dof wala kooko jëne sàdd wa minha anna man qara'aha 41 ala udni majnunin aw masruhin rudda ilayhi aqluhu fi sahati waaye Sëñ Tuubaa waxit ba tey ci fathul wahaabul karim ne képp koo xam ni jàng nga bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ci kanamu
tooñkat wala attekat bu jeng sun borom toroxal la ko mu ragal la sun borom dugal lañu ak rox bu ci xolub kookee nga xam ne attekat bu jeng la wala ab tooñkat la te it sun borom jox la nag xëy ba mu am nga am wàccuwaay ci biir xolam mu ragal la te da nga mucc ci ayu tooñkat boobu wala attekat boobu nga xam ne dafa jeng ba attax sax sëñ Tuubaa nee na su maralee nga ne ci barab bëgg a taw ñu foofu nee na nga jàng bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaar fukki yoon ak benn ci barab boobu nga yéene ci suñu borom wàcc fa taw na ko wàcc waaye nee na bokk na ci njariñal ak ngëneelu bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne jàng nga ko téeméeri yoon ci place bu lay metti moo xam bopp la moo xam tànk la moo xam biir la wala feebar bu mën a doon rek fa feebar ba nekkee nga jàng ci bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon ba muy juróom-ñaari fan yu tegaloo nee na sun borom dañ la teggil metti woowu bu fekkee ku ñu njabar nga tamit sun borom dañ la dinil njabar boobu waaye nee na ba tey wa minha anna man xaraa mi'atan wa salaasata xasra yawmul jumhati wal xatibu ala al minbari wa yaddahu maha al xatibi wa yasalu xaajatahu yaxsalu matlubahu Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ni bisub ajjuma bu imaam bi toogee ci kaw minbar bi tàmbaleegul xutba nga jàng bismillah xarit mi téeméer ak ñett 113 fekk imaam baa ngi ci minbar bi tàmbaleegul xutba bu ko defee boo àggalee nga toog ba xutba bu njëkk bi jeex ba imaam toog foofee ñuy ñaan nga ñaan ànd ak imaam bi nee na sa aajo dana faju li ngay ñaan suñu borom dana ko nangu waaye nee na bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani mi comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci téere bi ma yor muy Fathul Wahaabul Karim képp koo xam ne nii jàng nga bismillahi rahmaani mi waxtu wu jant bi fenk bisub di béer di dimanche waxtu woo nga koy jàng nag jant bi di yëkkati ko di fenk nga jublu xibla jublu penku jàng ko 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett soo paree tëjee ko assalaatu ala nabi gu mën a doon téeméer yoon nee na sun borom dana la wërsëgale ci ngëneelam ak ci teraangaam foo ko foogewul waaye nee na wa anna man daama xala qiraatiha bi adadiha xala xasabi abajada wa hiya sabxu miatin wa sabxun wa samaanuuna marratan bi niyatin xaalisatin fi amrin muhimmin fi ridaa illahi taala wa xadaai xaajatihi aw li dafxi darari min al ahdaai wa saalimin aw ittaar aw li jalbin aw li talabi rëppi fa innahu yarbahu bi isnillahi Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne jàng nga bismillahi rahmaani mi valeur numérique am muy li ñuy wax safasun 787 juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar nga jàng ko ànd ak yéene ju sell ci mbir mi la yitteel moo xam ne mbir moomu nag du lu naqari yàlla wala nga am aajo joo xam ne du mooy yàlla nga jàng lim boobu ci bismillahi mi 787 juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk juróom-ñaar wala nga jàng ko ngir jañ ak lor moo xam dafa jóge ci tooñkat wala say noon wala ngir ñoddi wala ngir jañ wala ngir sàkk bénéfice Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu dana am li bëgg ci barke bismillahi rahmaani rahim wa yaxdulu lahu lmatlub bi barakati bismillahi rahmaani rahim Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni saxal nga bismillahi rahmaani rahim 2500 ñaari junni ak juróomi téeméer ginnaaw julli suba nga def bismillahi rahmaani rahim ñaari junni ak juróomi téeméer ba mu nekk ñeen fukki fan nee na nga bal xoog nag pas bu sell bu wér nee na suñu borom dana la jox ay ngëneel ak ay jagleel te it dana ubbi buntu xaybu ci sa xol te it dana la xam ne ñuy wax xen duni xam-xam boo xam ne borom lay jógee directement waaye nee na aman daama ala qiraatiha kulla yawmin alfa maratin xadallahu taala xaajatuhu bil yusri fi dunia wal axira képp koo xam ne saxal nga jàng bis bu jot 1000 bismillah maanaam junni bismillah maanaam nee na ku ko soxoo suñu borom day faj sa aajo ci aajo yu am day faju facilement fii ci àddina ak ci àllaaxira nee na sax ku ñu tëj kaso wala ku ne ci ay jafe-jafe mooy itam bu ko dee jàng moom itam bu fekkee ku ne ci ay jafe-jafe muy jàng muy saxal bismillah bis bu jot junni yoon suñu borom da koy musal ci jafe-jafe yi bu dee kuñ tëj kaso mu saxal bismillah di ko jàng junni yoon bëccëg suba bëccëg ak guddi bëccëg junni guddi junni nee na suñu borom dana ko musal ci kaso boobu ba tey mu ne lim boobu sax
boo ko jàngee ci ndoxam taw la jox ko nit mu naan loolu ak noom la moom lay wax wa kasaa yaqra'u al adadul maskur fi jalbil mahabbati wal mawaddati bayna al xalaiqi ala qathin fihi maa'ul matari wa saqaahu liman yuridu yatahabu xususan ba tey nee ndox moomu nga jàngal lim boobu ci bismillah rahmaani rahim boo ko joxee koo xam ne xelam dafa naqari du gaaw a comprendre mu naan ko juróom-ñaari fan yoo xam ni waxtu wu jant bi di fenk ci la koy naan nee na naqari xel googu dana daj insha allah isa suqiya al balidu min dalika al ma kulla yawmin sabhat ayaamin xinda tuluuxi samsi saalat alayhi al bidaatu wa yaxfadu ma samihu bi isnillah ci lay jógee lépp lu mu déggati rek mokkal ko waaye sëñ Tuubaa nee na wa minha ana man katabaha fi waraqatin ihda wa xisrina maratan wa xulliqat ala alsaqir allati yafsaxu fi manaamihi zaala anhu dalika bi isnillahi taala aw xulliqat li xisfi l awlaadi xan jamihi l afaat sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñal bismillah mi soo ko bindee ñaar fukki yoon ak benn nga takkal ko gone goo xam ne dafay tiit ci ay nelaw suñu borom dindi tiit googu mooy tiit waaye neen tamit waaye nag bi isnillah la wax ci coobare ci ndigal suñu borom waaye tamit boo ko takkalee gone moom ñaar fukki bismillah ak benn yooyu nga takkal ko gone sëñ Tuubaa nee na suñu borom ak ci mboolem yi sëñ Tuubaa tamit nee na ba tey bokk na ci njëriñal bismillah mi tam nekk ci téere bi ñuy wax Fathul Wahaabil Karim ci bismillah mi képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani rahim fanweer yoon ak juróom 35 nga takk ko sa kër wala sa néeg seytaan du fa dugg jinne du fa dugg barke dana am ci yow sa alal ak sa liggéey te lor du ci am nee na ba tey boo ko takkee ci sa place bi ngay liggéey sa magasin incha allah sa bénéfice dana dolleeku te yàlla dana aar sa place boobu ci bëtu iñaankat yi ak woytooñkat yi te loolu dana la jot ba tey bokk na ci njëriñal bismillah rahmaani rahim te sëñ Tuubaa di ko wax ci Fathul Wahaabil Karim ne képp koo xam ne bind nga bismillah rahmaani rahim bis bu njëkk ci weeru muharram bis bu njëkk ci at mi nga bind ko téeméeri yoon ak fukk ak ñett nga takk ko sun borom dana la musal ci lépp lu ñaaw ak lépp lu sib yow ak sa njaboot sa giirug dund ba tey mu ne wa man katabaha mi'ata wa xasara wa arbaxan wa xamalaha mahaw xudiyat aajatahu wa rusiqal xaybatu fi xulubil jabaabirati wal muluk walam yadurruhu xalqun min xalqillaahi maa daamat mahahu wa xufisa fi ahlihi wa maalihi wa waladihi nee na képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani rahim 114 fois téeméer ak fukk ak ñeent nga takk ko sun borom dana faj sa aajo dana la wërsëgal respect ci xolub kàccoor yi ak xolub buur yi te kenn nag mënu laa lor ci mbindeef yàlla yi li fekk téere ba mi ngi ak yow sun borom dana la wattu sa alal wattu say doom wattu sa njaboot mu ne képp koo xam ne bind nga ko téeméeri yoon ak benn ci feuille blanche nga suul ko ci sa tool nee na tool boobu dana naat dana meññ insha allah te suñu borom dana ko musal ci mbooleem yi yàqub tool njéeréer yeeg ak mbooleem gàkk-gàkk yi te it barke dana am ca mbay moomu loolu sëñ Tuubaa ko wax ci Fathul Wahaabil Karim fii bismillah rahmaani rahim nee na wa man katabaha fii waraqatin baydaa alfa maratin wa xamalaha ala nafsihi yakunu muhaaban inda al a'daai wa mahbuban inda al ahbaab wa muxassasan wa mukraman bayna annaas wa fataha allahu alayhi abwaab al xayraat wa huwa fi amnin wa xaafiyatin daiman wa hada asraarun ajibatun wa xawaasun xariba sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga bismillah rahmaani rahim 1000 fois junni yoon ci feuille blanche nga takk ko nee na say noon danañ la respect te it da nga nit ñu séré yi nit ñu baax ñi danañ la bëgg te da nga nekk ku noble ku tedd koo xam ne da ngay nekk ku tedd ci biir nit ñi te suñu borom dana la ubbil abwaabal xayraat porte bonheur yëpp suñu borom dana la ko ubbil buntu yi yëpp suñu borom dana la ko ubbil te da nga nekk ci jàmm da nga nekk ci xaafiya ba faaw sëñ Tuubaa ne nag lii nag ay secret yu yéeme la ci bismillah rahmaani rahim waaye nag ay njëriñ la yu tumuranke la ci bismillah rahmaani rahim ba xattaa sax sëñ Tuubaa nee na bismillah rahmaani rahim boo ko bindee 70 fois juróom-ñaar fukki yoon def ko ci càngaayal ab néew sëñ Tuubaa nee na néew boobu suñu borom dana ko musal suñu borom dana ko yombalal ton loolu sëñ Tuubaa di wax ci biir Fathul Wahaabil Karim wa man katabaha 70 maratan suma wadaha fi kafanil mayti xafisahu llahu taala min ataabil xabri wa saxala alayhi aljawaab bi suaali munkarin wa nakirin attax sax
pêcheur nappkat bi napp sax rasaas yooyu ñu yor bu ci bindee bismillahi rahmaani ñetti yoon sànni ko mbaal gi bismillahi rahmaani bind ko ci def ko ci ñetti yoon sànni ko ci géej yi dañuy daw ñëw si ci mbaal dana am lu kawe njortam ci loolu muy def. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko xam ne da ngaa bëgg nekk ku ñu aimé koo xam ne ñëpp dañuy xeeme ku tedd ku ñu taral ku noobal am wàccuwaay ci buur yi ak attkat yi ak mbooleem nit ñi wala nga koo xam ne dafa bëgg dugg ci buur yi ak attkat yi ngir maslaa ak ñoom nee na ki bëgg loolu na woor bisub alxamis bu demee ba dog jot mu dogee tàndarma ak suukar bu jullee timis ba pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim 121 téeméer ñaar fukk ak benn bu ko jàngee lim ba bàggal nag mu saxoo nag jàng bismillahi rahmaani rahim du ko te lim bismillahi rahmaani rahim saxoo ko ba nelaw bu xëyee suba nag muy suba ak àjjuma bu jullee suba ba pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim téeméer ak ñaar fukk ak benn 121 su paree nag bind bismillahi rahmaani rahim ñaar fukk yoon ak benn yoo xam ne day fay tàqel la arafi waaye Sëñ Tuubaa nee na su ma yuktabu bi saxfaraanin wa miskin wa ma in wirdin ala waraqin bil xurufil muqattaati ihda wa xisrin basmalata nee na da nga koy bind ci daaw joo xam ne saxfaraan ak misk ak maanaam ay jaxase mu doon daa nga bind ci bismillah mi ñaar fukki yoon ak benn da taqale araf yi soo paree nag loolu nga bindoon nga wut cuuraay la ñuy wax alxuut jaaykatu cuuraay xam nañ ko nga cuuraay ci kayit woowu nga bind bismillah mi daal di koy takk nee na fa kullu man raahu ahabbahu xubban shadida képp ku rek dana la bëggeel gu tar waaye Sëñ Tuubaa nee na wa minha anna ba al basmalati isa kutibat hakata mu di bind ba ihda wa xisrina maratan wa tuliyat alayha al basmalatu bi niyatin sadiqatin miata maratin wadaha fi maalihi zaadat barakatuhu wa nama gis nga Sëñ Tuubaa indi na bismillah mi njariñ taa yel baat lettre par lettre Sëñ Tuubaa nee na baaw basmala gi rek baaw bismillah mi dongo baa gi rek nga bind ko ñaar fukki yoon ak benn ci aw kayit soo paree nga jàng ci bismillah mi téeméer yoon ci yére ju dëggu def ko sa alal nee na sa alal dana dolleeku sa alal dana barkeel gis nga sëñ bi indi na la bismillah léegi nag ñu la koy détaillé di tàmbalee fii baat par baat araf par araf mu wax la njëriñ ci ne wax la ci kanam tuuti Sëñ Tuubaa dana ñëw ak yow ci téere bi ci baaw bismillah mi lu muy tekki ak lu muy firi ak junj yi ci nekk siin gi moom itam noonu ginnaaw bi mu indi nag njëriñ ci nekk nga xam da nga koy bind ñaar fukki yoon ak benn def ko ci sa alal ginnaaw ba nga ci jàngee bismillah mi téeméer yoon ci yéen ju dëggu def ko sa alal barkeel sa alal yokk waaye nee na wa minha ana man kataba lafsal jalalati ay ismallah fi inain nasifin mukarraran bi xasabi ma yasahu l inaa wa rassa bihi l masroha ixtaraqa seytaanu nee na boo jëlee bool nga bind ci bismillah rahmaani rahiim ba bool ba fees see kuy daanu rab wala kuy daanu jël nga jël wis ko nee na seytaane sa ko duggoon ba tax muy daanu rab seytaane so day lakk waaye Sëñ Tuubaa nee na bokk na wa man ladaqathu xaqrabun aw xayyatun yaktubul basma suma yaktubul ayata salaamun ala alamina muqattaatan suma yasrabu jaan matt ko na bind bismillah rahmaani rahiim benn yoon xet la araf yi bind salaam loolu saafara si jox ko ki nga xam ne ji wala ki nga xam ne jaan da ko màtt nee na su ko defee dana wér insha allah kon gis nga ci Fathul Wahaabil Kariim Sëñ Tuubaa jàngal na fa ci bismillah rahmaani rahiim ni ñuy luggee jaan ak nu ñuy mocce ni ñuy saafaraa ko xam ne jiit du ko fett wa minha ana man kat rahmaan suma yaqulu miatan wa xamsiina maratan ya rahmaan wa yanfaqu alayhi wa yaxmiluhu isa daxala ala sultaani aw ala zalimin jairin lam yadurruhu abadan Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga arrahman léegi jóge na ci allah gi jóge na ci baa gi arrahman rek nee na képp koo xam ne bind nga ko téeméer yoon benn yoon arrahman rek benn yoon
soo paree nga jàng yaa rahmaan téeméer yoon ak juróom fukk tifli ko ci rahmaan googu nga bind duggee ci buur wala ab tooñkat bu jàng daggee ci paaka bu dagg buñ la coree jaasi du dugg feesal it noonu dugg maanaam takk Seydina Omar comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Fathul Wahhab Karim bu tegaatee maxana mi mettit bi continuer nee na mu yéemu ci loolu daal di xool maxana mi ubbi ko gis ñu bind ci ab fooy ne ca ñu bind ci bismillahi rahmaani bi nga xam ne kon mettit boobu bismillahi googu ñu bind ci biir maxana mi nañ koy turle mooy lan mooy ab jànq bu rafet lañuy jël sànne ko ci dex gi ngir gërëm loo niil googu ngir gërëm loo rab yu nekk ci niil bi buñ ko deful nag niil gi du génn ndox duñu mën a bay Seydina Omar nga xam ne lii mi nga bokk ci aanatul jaahiliya daal di bind Seydina Omar leer lam ko tontu nag mooy lii bismillahi rahmaani rahim yaa niilu in kunta tajri bi xayri amrin fala xaajata lana fiika wa ilaa fa ajir bi isnillahi taala yow dex gii di niil bu fekkee da ngay dox ginnaaw bi mu tuddee yàlla yow dex gii di niil bu fekkee da ngay dox ci ndigal suñ borom doxal bu fekkee nag doxoo ci ndigal nag amuñu aaju ci yow jox say dama war ne nañ ko sànne ci niil ba bu ñu ko sànnee ndox ma bëbb ba léegi aada jooju dañ tur googu dañ moom la Sëñ Tuubaa di wax ci raayi naan umin karamaat yi baxtul kitaabe ilaa nin tawafaqa sumal maahu midraara Sëñ Tuubaa neen fa batalat tilka ilaa yawmina hada bi barakati basmala nee na aada jooju ñu amoon nag di tuural dex gi at mu jot ngir ndox mën a bëbb nee nag aada jooju ci la dañee ci barke bismillahi rahmaani rahim dafa tabax benn pale digal ñu bind ci buntu pale ba bismillahi rahmaani buntu bu féeteeg biti bi mu demee na ba ne mooy yàlla sun borom yebal naa Muusa ngir mu ñëw woo ko jëme ko ci gëm yàlla nanguwul woo ko diir bu yàgg nanguwul bu mujj Muusa ne sun borom lu tax kii nga di ko muñal te man xaw ma ci moom aw yiw sun borom ne ko yow Muusa yaa ngi xool ci wa in kaana kaafiran fallati kataba xalbihi min awali humrihi ila axiri kayfa laa yakunu aminan min xilaaki dunia wal axira Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw bi nga déggee lii ko ki bind bis na rek ci buntu këram suñ borom musal ko ci alku donte ab yëfër la kon ki ko bind ci biir xol gis nga ñu ngi woon ak yéen ci Fathul Wahhab Karim ci njariñ yi Sëriñ Tuubaa di indi ci biir bismillahi rahmaani rahim bismillahi mi da nga xam ngëneel yi nekk ci bismillahi mi da nga xam njariñ yi nekk ci biir bismillahi rahmaani mi incha allah xasiida yi nga xamee ne Sëñ Tuubaa def na ko ci tënkee ko ci bismillahi rahmaani mi xasiida yooyu dañ koy indi nga xam ne mat na fukki xasiida ak juróom-ñeent wala ñaar fukki xasiida nga xam ne lu ci ne sëñ bi day jël bismillahi rahmaani mi tënkee ko day jël bismillahi rahmaani mi defar ci ak xasiida comme ni ma ko waxee léegi mën na ñaar fukki xasiida waaye am na yeneen xasiida yoo xam ne Sëñ Tuubaa sekkereb bismillahi rahmaani mi la ci def mooy araf bu ci ne ci bismillahi mi da koy jël def ci tawasul ñaan ci sunu borom incha allah ñaari xeeti xasiida yépp danañ ci ñëw incha allah ci émission yi di ñëw mbokk yi mel na ne waxtu wi dab nañu kon nag ñu jox leen daje ci jataay bii di ñëw incha allah ñaan yàlla mu may nu fekk ko te rafet nuñ ko fekkee te def jàmm ci réew mi defal ñu jàmm biir defal ñu jàmm biti wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu